TC TV bu Koumpentoum ñu ngi leen di jaajëfal ñëwaat nañ ci suñu émission lépp a ngi ci biir tey nag ñu ñëw ci beneen fànn toog ak suñu benn jigéen boo xam ne dafa jàng fii ci biir réewum Sénégal mu am ay diplôme yoo xam ne am na njëriñ réew mi mais mu jaar foofu tey mu tàbbi ci biir politique mu am ci taxawaay bu am solo tey moom lañ bëgg a waxtaanal fële ci caméra bi fii ci micro bi Issa Amar Diop ci suñu seen LTC TV balaa dara dañuy jox suñu jigéen mu nuyu ñu ñëw ci suñuy question Adji Mariama Niass ñu ngi lay nuyu. waaw di leen sant yéen tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw seet si ñu di nuyu waa àdduna di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp waaw di leen nuyu yéen tamit waa chaîne bi ak seen LTC TV jiital ko ci seen directeur ba ci suuf yëpp ñu ngi leen di nuyu ci seet si bi ngeen ñu seet si macha allah. tey bu ñu la laajee ci sa jaar-jaar tuuti tey lan nga ñuy wax. waaw loolu moom dañ ciy sawar te xam nañ jigéen bu njëkk ba sax tey suñu ne jaar-jaar jigéen soo ne jàng ne jigéen léegi lañ koy wax mais bu njëkk ba jigéen waañ lañ xam togg raxas bale waaw mais nag sant yàlla ba nga xamee dañoo juddu suñu yaay nekk intellectuelle elle était professeure d'anglais waa léegi nag bi mu ñëwee sëy xam si benn famille boo xam ne tamit c'est maraboutique donc xam na ne tamit parce que jàng na donc xam na njëriñu jàng donc elle s'est battue que ne doomam yëpp dina leen daf ñu jàng si loolu nag la ñu dugalee école ñu jàng maa ngi démarré sama primaire Parcelles Assainies école HLM foofu laa defee sama primaire ba j'étais le premier du centre en mathématiques si CEM si boobu ba am prix meilleure femme mathématique du Sénégal ñu ngi ma joxee prix bi CICES en 2000 après là foofu laa pare ma dem sama école c'est une centre Seyda Mariama Niass c'est là où j'ai fait sama cursus collège voilà dafay 6e ba 3e ba ma amee sama BFM là j'ai école bi fa lañu waroon ko ne parce que école famille la mais dafa dem benn moment amul woon lycée donc il a fallu donc ma ñu orienté ma Kennedy selon sama meilleure note yi ñu orienté ma madame Kennedy fa laa defee sama lycée ba amee fa sama bac série S2 en d'office laa ko daggee biñ paree aussi madame université bi ma demee université ñu ngi ma njëkk a orienté fa rek médecine laa waroon def nag j'ai déposé tous les dossiers parce que sama note mat parce que cumul moo doon yóbbu kii suñ cumulé maths SVT maths SVT je crois la 3 la at maths SVT am na beneen matière donc suñ ko cumulé moo lay permettre ñu su demee 35 ñu orienté la médecine man presque maa ngi am maths 18 SVT 16 at beneen science physique biñ ko cumulé passé na ko mais auparavant amul woon système LMD da ngay gis orientation yi par maguy la woon léegi finalement ki la neex daal man j'avais la chance aussi li tax Sénégal tey doxul ba léegi fi ñu nekk nii quoi loolu moo tax waaw parce que ku ma am ndey ku ma amul ndey am branlon pour ñu mën la jàppale waaw dëgg la j'avais la chance nag parce que sama tata Seyda Mariama Niass auparavant elle avait des quotas pour la médecine même ay naar yu bëri bu jógee Mauritanie kër ga la ñuy ñëw ba leen doon jox ci quota yooyu mais man sama conviction sama àdduna mooy man maay dimbali sama bopp dama ne non man samay note dina ma permettre ma jàll daw ma kenn appuyer ma xaar orientation yi passé jàllu ma ñi nga xam ne maa leen rawoon classe sax jël nañ leen foofu mais man ñu orienté ma fa sek ma nangu dam continuer fa def première année gestion mais ma ne non man su ma bëggoon def gestion damay def bac G j'ai pas fait bac G man duma def gestion si laa dem après def concours ESP ma réussir foofu le privé ma commencé def génie civil mooy lu jëm ci bâtiment lu jëm ci bâtiment si laa defee génie civil ma génn comme technicienne supérieure en génie civil en 2011 je devais faire l'ingénieur mais j'avais un prof boo xam ne Niass tu es très doué en urbanisme il faut te spécialiser en urbanisme là j'ai fait le concours de ENEA
ENEA là j'ai réussi après si laa def ingénieur aménagement du développement urbain et que si laa génn am sama master soutenir ko en 2020 soutenir ko ak génn comme ingénieur en développement urbain ingénieur boobu nag soo ko amee administration publique gisuma fan nga mun a liggéey directeur yi ngi mel parce que bi may def sama cursus ingénieur am naa possibilité def stage si laa doon def direction de l'urbanisme de Dakar fa laa defee sama stage presque 5 ans finalement sax du stage genre contrat la ma doon liggéey occupé naa fa poste secrétaire occupé naa fa su directeur bi génnee ki topp si directeur bi man maa doon assuré intérim bi di traité dossier yi parce que dafa amoon koo xam ne benn pas il était en retraite mais dañ ko copté comme suuf dafa sensible il faut que ñu xam ñi jiitu njëkk fa toujours di guider jeunes yi ñu bàyyi ko mu resté fa mais bi ma ñëwee stage suñu liggéeyee mu gis sama tontu gis sama kii mu ne ma ñees d'après sa psychologiquement yow laa gën a am envie jox li nekk si man yow jox na ma nag lu bëri si affaire foncier suuf ay secret même affaire urbanisme plan yëpp jox secret bu ma jox nag ça m'a permis dossier bu fa amoon même directeur yi suñu ñëw traité damay ñëw traité dossier yi jàll ba nga xam ne def naa fa touche bu am solo période Covid 19 bi nag dañ ne dañu war a administration bi dañ ko restreindre biñ ko restreindre nag si la ñàkkee chance en fait ñu ne ma arrêté mais foofu laa nekkoon di fa évoluer ci Covid bi nga arrêté dit boobu ba léegi yaa ngi toog liggéeyoo yaa ngi say diplôme toog di xaar ba xam woo nañ la wala ba léegi liggéey amagul waaw ba léegi waxoon nañ ma am na ay contrat yu war a dugg ma toog di xaar bu njëkk ba xam nga rek système bi Omar Sow moo fa nekkoon génn àdduna sax yàlla fa yàlla yërëm il me connaissait bien il connaissait mes talents mais il avait nee na moom relation politique yi mu am ñooñu la mën a dugal mais pas man mais xam na ne ko xanaa bokkoo leen politique yaa moom waa nga ñëw fekki leen ànd ak ñoom bokk ci tàngaas bi defal la yow tamit li nga bëgg waaw mais comme Sénégal noonu lay doxee mais politique na dafa toll foo xam ne dafa sensible ñun jigéen politique dafa sensible lu da ngay ñëw rek dugg si parce que am na noo siy duggee nga dégg si lu loo xam ne du la neex moo tax de préférence man li tax ma gën si dugg après noonu sax dugg naa si mais pas ñoom mais Médina ki ñuy wax Cheikh Tidiane Ba bi muy bëgg mairie Médina dugg naa parce que je connaissais ses sœurs ñoo daan ànd bokk benn natt bu ñuy wax calebasse si laa doon ànd ak ñoom ba dugal ñoom si politique campagne communale bi passé ñoo ko doon def mais finalement aussi moom dafa dem ba si biir ay sœuram lay jël ay famille am mais finalement man am naa si toute expérience si politique parce que daan nañ campagne daan naa génn daan naa dégg lu bëri mais après tam mu amaat tam loo xam ne permettre ma reculer tuuti parce que xam naa fa bañ a gis sama bopp ma reculer mais nag li ma si gën a léegi taxaw mooy ki nga xam ne mooy Barham Thiam. waaw dinañ ñëw foofu eggal ñu foofu dañuy xaar ñu ngi ci sa jaar-jaar fi nga jaar liggéey tuuti mu taxaw tey gis nañ nguur gu am na nguur gu fi nekkoon tey nguur googu jóge na fi beneen nguur gu bees moo ñëw indi beneen rythme mooy tey képp koo xam ne da nga mérito liggéey nga yor say diplôme nga mën xooluñu yow yaay doomu diw wala yaay doomu kii dañ lay jox li nga yelloon pour nga mën a liggéey tey ci foofu lañ nekk tey suñu la joxee en tant que jeune fille bi nga xam ne yor nga say diplôme ingénieur nga am li nga war a am tey suñu la waxee nga comparé nguur gi fi jóge ak nguur gi tey lan nga ñuy wax ñi nga xam ne dañoo commencé motagul sax ñaari weer ak ñi nga xam ne dañ fi def fukki at ak ñaar am na ko sooy xool sax duñ comparer yi fi jógee rek mais on va comparer ci temps Senghor ba léegi waaw parce que sooy xool ñoom biñ fiy nekkee léegi presque 2 ou 3 mois da ngay xool ne tey benn exemple rek laay joxe démb damaa dem ville di am lu ma doon réglé bi may ñibbi ay 18 heures ma gis kii boutique naar yëpp tëj ma ne waaw c'est du jamais vu ñu ne effectivement gars yi impôt lañ leen di fayloo ma ne ñu ne lu mu sew ni kenn nit rek ay am ñeneen ñi duñu am donc loolu gis naa ne ñoom ñu ngi si tànk boobu ba ñuy laaj ba xam am nga yaakaar tey nga nekk jigéen yoo xam ne yor nga ay diplôme nga mën a liggéey ci gouvernement bi bu bees bi bien sûr am nga ci ay ñi nga jokkool yaa ngi xaar wala non jokkoo ga àgguma kenn quand même waaw
parce que xam naa leen de nii Sonko xam naa gars yi noonu mais jegewuma leen carrément pour taxaw li may def daal mooy comme dañoo woote seen projet boo xam ne lépp transparence la bés buñ toogee ne dañuy def recrutement su dee candidature la wala lu mu doon dinañ dugal suñu dossier am nañ suñu diplôme leer na bés buñ ubbee ne dañuy def lancement dinañ fa dugal suñu dossier te bu fekkee tam li ñuy wax noonu la demee suñ gisee suñu CV gis suñuy diplôme foog naa ne war nañu mun a boole si ñi ñuy jël ñu liggéey waaw loolu moom war nañ boole leen ci ñi ñuy jël ngeen liggéey incha allah yàlla baax na yàlla moom waxul kenn dara comme que compétence baa ngi fi jàng baa ngi fi diplôme yaa ngi fi yàlla baax na foofu la ñuy jaar maa ngi doon wax tey gouvernement bu bees bi say tànk nan nga taxawee ak ñoom léegi dañuy dugg ci politique tey Mariama Adji Mariama yaa ngi ci politique dugg nga ci tey ba sori ci lan moo la dugal ci politique ak lan moo waral tey nga tàbbi ci biir politique tey ba ñu gis ci sa taxawaay nga nekk ci wet benn leader boo xam ne du ma wax turam après yow mun nga dugg nga gën ci xuus wax ñu lan moo indi relation bi ba ngeen mën a jokkoo ba tey ngeen bokk benn parti di liggéeyandoo. waaw question bi nag moom tënk na lépp en fait lañu wax tënk na lépp waaw sànq sax si affaire comparaison bi xaw nañ tëb tuuti parce que temps Senghor ba léegi sooy xool ñoom dañoo basé woon si loo xam ne texte yoo xam ne temps colonial la parce que àdduna tubaab yi ni ñuy doxee at ñun du benn ñun dañoo am suñuy culture sociale donc da ngay gis ne temps Senghor ba tey si texte administratif yi loi française ñoo fi ne te loolu nag moo tax dëkk bi damul moo tënk parce que du àndut ak suñuy réalité donc ñii di ñëw nii je crois parce que ñoom xam nañ dëkk bi parce que Sonko keroog mu ngi wax lu am solo nee na si yow nee nañ dëkk bi xam nañ problème yi te foog naa ne kenn en fait du ngeen regretter lu ngeen ñu falee kon ñoom foog naa ne loi yooyu dinañ ko jéem a suñ ko xoolaat ñu créer loi yoo xam ne ça va adapter notre kii culture sociale carrément loo xam ne ñun ñëpp dinañ si gis suñu bopp pour Sénégal jëm kanam. politique bi tey lañ nga xuus ñu lay laaj lan moo la dugal ci politique tey ba nga am ci benn taxawaay boo xam ne tey ñu ràññee la ci waaw sooy xool li nga wax rek doo tudd turam mais foofu la ñuy njëkkee dafa am koo xam ne mbokk la c'est un cousin à moi waaw Barham Thiam waaw Barham Thiam président Barham Thiam mbokk la boo xam ne bi ñuy nekk xale suñu kër parcelle da daan ñëw foofu fréquenter la famille ñu xamante biñ dégg na information ci moom mooy rajee nañ ko université j'étais petite nag ça m'a marqué ne j'étais petite ba niñ déggee ne dem na Canada bi muy dem Canada jaar na sama kër grand frère ñoo bokk waaw xeexkat la waaw mais la wax gën a xamee histoire yu bëree bëri léegi sama frère boobu ñoo ndey bàyyi ba xam dam presque moom si këram la njëkk a dal balaa continuer biir Canada ñu xamante kii yooyu ñoom ñaar nag si lañ gën a garder relation familiale bi Canada daf ànd daf li ñuy def depuis lors man dégguma ko yàlla daf bi muy lancé kii parti bi sama frère bi ñëw Sénégal ne ma Barham mu ngi lancé parti ma ne ko Barham gis naa ko dégg mu ne ma mu ngi si politique ma ne ko dafa yàgg bëgg politique mu ne mën nañ dem ma présenté la ko jour boobu ñu dem ñu lancé ma fekk ko ni ma gisee mu annoncé partem expliquer li mu war a expliquer franchement parler daf ma convaincre si laa ne kii mbokk la te franchement parler bi mu waxee rafet na dinaa essayer dugg politique pour xam qu'est-ce qui se passe après noonu ma ñëw bureau ñu waxtaan mu dugal ma si politique am yenn projet yoo xam ne gañe woon na ko mu ne ma elle était en voyage gars yi daf nii projet ASP bi ma dugg si dem au fil du temps nag mu dugal ma si parti bi ne ma del xoolal fii dafal nii après noonu nag si laa gis ne Aliou Cissé aussi ni ma gisee nu muy doxalee par rapport ak Barham affaire yi wax yi politique si moom ma gën a poussé nag ma ne xaaral ma jéem a découvrir qu'est-ce qui se passe parce que Barham ni muy waxee nii lim jàpp nii am na dara daal waaw dina xaama dé man début c'était que pour ma xam parce que musuma si dugg ba xam si yenn mais bi ma demee dugg ma gis ne Barham wax dëgg yàlla politique bi gëm na ko te teg na si tànkam te bëgg na ko jëmale fenn fi
waaw loolu parce que tamit li gën a tax nag famille la mais li gën a tax ma rapproché ko dafa am ay idées yu ma gis ci moom yoo xam ne man sama idée la parce que nee na dëkk bi dañ ko war a defar ñu delloo réew mi askan bi waaw moom slogan boobu la yor quoi waaw ñu delloo réew mi askan bi voilà te mu ne liggéey moo jiitu politique nañ liggéey ba pare doog a politique dama koy dégg mu koy wax mais case am na ñu naan non mais tey soo xoolee politique jeex na benn temps la woon mais tey ku si amul woon loo def est-ce que dina toog di politique donc politique dañ koy def dañ ko war a def tam warul tax tam ñu am waruñu tere ñu am liggéey waaw liggéey nag kenn du ko xeeb mun na doon jaay mun na doon leneen mais l'essentiel nañu am si luñ jàpp lu ñu jural ay ressources nañ am ci luñ jàpp dañuy jaar foofu rek tey seen parti conservateur liggéey ngeen ba am foo leen yegg Barham bëggoon na nekk candidat mais finalement ñu am ay problème nekkul candidat mu rejoindre ki nga xam ne moom mooy Diomaye président tey ngeen ànd ak Diomaye xeex ba gagné tey lan lañ mën a xaar conservateur lan la mën a xaar ci Diomaye président ci ànd bi ngeen ànd bon ay poste la wala yéen a ngi taxaw ba léegi di xaar lan lañ mën a xaar daal li nga wax ni tamit lu am solo la parce que soulever nañ ko waxtaan nañ si dafa am ñaar yoo xam ne war nañ ko ubbi discussion mais peut-être politique nañ te li si gënoon kii li ma gën a neex si politique bi te moom lay defee moom politique fermé dafay politique ouvert te loolu soo koy def rek da ngay ut nit ñi mooy lan xam nga tey su neexoon teelul wane sax ne Sonko la àndal foo ko dégg Macky après dina wax problème àdduna dal si Macky dal si lii mais yeneen parti politique yëpp la xamanteel de recevoir na ñëpp waxtaan naa ñëpp ànd naa ñëpp pour wan ne moom esprit fermé wul si politique te man loolu lu ma neex la si moom loolu nag dam na ba si biir ba mu analyser te bi muy jël décision bu mujj pour xool ndax Sonko la wala dara am na réunion bu mu am ak ñun mu ne kii de am nañ problème récépissé am nañ nu mu tuddati xamaguñ instant yi Sonko wala Macky wala fan la ñuy féetee ku nekk joxe nga fa sa xalaat biñ ko joxee nag nee naa ko par préférence Sonko gis naa ne am na mu si kaso bi mais nag am na taxawaay après mu ne baax na dégg na wax yëpp da nga yoroon yaakaar ci Sonko waaw ñoom ñooy jël réew waaw parce que nit ñi ñoo liñ fi du question nit ñee leen bëgg de ñoom dafa am luñ liggéey si base bi te même parti conservateur Barham mii nii base boobu tamit dañ ko war a travailler loo gis base la Sonko dafa commencé si suuf créer entourage boo xam ne c'est des jeunes intellectuels xale yu gëm seen bopp xale yu xam fiñ jëm ñooñu la àndal ñooñu ñoo liggéey at moom étape par étape ba mu yegg fii moo tax àdduna loo si gis rek entourage bu normal dafa am solo da ngay am entourage nga am tamit nit ñu xarañ si li ñuy liggéey parce que l'homme qu'il faut à la place qu'il faut toujours merci ñëw nañ ba yegg si fii dégg nañ lay wax ci politique ci parti conservateur ak lépp tey dañ lay jox kàddu bu mujj nga wax ci sa xalaat réew mi tey fan lañ war a jaar ak lan moo koy doxal boo amee conseil booy joxe ci réew mi nit ñi dégg la tamit mun ko jëriñoo lan la Adji Mariama Niass balaa ñoo tàggoo waaw li may ñaax mooy lan foog naa ne li président bi wax rek yàlla bu yaakaar tas te foog naa ne yaakaar du tas mais nag nañu gën a xool comme niñ ko waxee ci seen projet Sénégal y a des diplômés y a des ñoo xam ne am nañ seen diplôme jàng nañ xam nañ li ñuy def nañu jéem a xool crème boobu nekk Sénégal am seeni diplôme ñu solliciter leen dëgg la li ñuy wax Macky ñi ñuy xeexal foo ñu dimbal leen wala booy yi nekk prison yooyu yëpp dëgg la seen kii la mais seen slogan tam boole nañ si loo xam ne nañ ko jéem a defar balaa muy indi li daloon ñoom Macky nañu jël ñi nga xam ne diplôme moo leen tax am nañ seen diplôme am nañ xam-xam bi ñu teg leen si place yi ñu leen war a teg ñu liggéey boobaa di nga gis ne lu bëri dina avancer si dëkk bi parce que nit ki suy liggéey lu mu xam foofu place boobu day développer parce que damay joxe benn exemple ku nekk nañ la jox li nga mën man dama am expérience bu ma dund sama urbanisme bu ma nekkoon xam nga am na fu ma sotee def naa fa 5 ans man dama nekk génie civil xam plan mën a lire plan xam lépp
soog a dugg si développement urbain muy ñaari diplôme sama chef moom ñun ñaar ñoo bokk ingénieur ENEA am ko mais man am naa génie civil avant may am loolu da ngay xam ne lecture de plan bu am foofu si dossier su compliqué man dama si daf touche te su ma ko defee dafay réussir moom problème boobu su ko amee pas bi lay rapproché pas bi aidé ko c'est la lacune boo xam ne loolu dina permettre dossier yu bëri su amee problème du jàll yooyu nag bi ma ko fa commencé di décanter dañ ne kii daf ñuy xaw a gêner parce que moo ma ëpp niveau te stagiaire kese la fi gars yi ne ko kii ñi la fiy seet si sax seet si wuñ la fi yow mu ne kon loolu xaaral dinaa am lu ma si def si la am opportunité Covid 19 bi rek mu ne nañ arrêté mais c'était loolu moo doon problème bi loolu nag mooy waral toujours tam si yeneen état administration yëpp ñu ngi recruter ñoo xam ne nekkuñ ñoom amuñ compétence su doxal loolu te loolu day tax ne administration état bi yëpp a paralysé te nag pour ñu jéem a defaraat Sénégal foog ñu jël les meilleurs diplômés xool seen expérience xool ñoom ñooy kan ñu teg leen si ay place ñu liggéey suñ ko deful Sénégal day métti mais du musa dem waaw loolu moom conseil la parce que soo xoolee si pays développé yi li ko Barham di waxee Canada ay appel candidature moo am ñu xool commencé woon nañ ko ñoom suñ ko woote woon nañ ko defe naa demul de waa damul ay fan la waa ji nee nañ gato bi commencé nañ ko paacoo ku nekk jël sa wàll kuñ lay jël dama ko dégg loolu la ñëpp dégg information la waaw su demee xam nga àdduna aussi on peut accepter un peu parce que am na ñu fi dee am na loo xam ne su da nga koy xool sa bopp rek su la nit doon xeexle ba fenn fi rek soo fa yeggee rek da nga koy fàttaliku loolu nit normal la munta ñàkk mais peut-être ñooñu nañ leen jox si peut-être su leeree ne amuñ ay diplôme on crée des projets pour eux investir leen c'est des jeunes investir leen projet yi bëri na poulailler fii bay beeng fii sàmm baa ngi fii le secteur boobu ñu jéem ko développer daf si ñi nga xam ne leer na ne amuñ compétence sa war nañu liggéey ñu dugal leen fa ñu liggéey jërëjëf voilà lan mooy sa kàddu bu mu voilà di tàggu di la remercier encore une fois bu baax di remercier waa parti conservateur yëpp wax dëgg yàlla parce que bi ma fay ñëw yàggul di remercier aussi vice-président au parti conservateur Alioune Sarr waaw di ko remercier waa Canada ñu ngi koy remercier bu baax parce que moom tam jàpp na si xelal na ma si politique aidé na ma si politique bu bëree bëri di remercier Babacar Niass le jeune étudiant di remercier aussi Abdoulaye Bari di remercier en fait yow di la remercier particulièrement parce que li nga def nii dafa rafet ñëw seet si ma donc maa ngi lay remercier di wax ne parti bi jot nañu liggéey ko parti la ñu ngi ñëw nit ñi ñu ngi xam wax nag amul sens ci àdduna ay wax te amul finalité amul njëriñ nañu jéem a créer loo xam ne dañuy xam parti bi comme sànq ni nga ko waxee rek ci kii ñun dañu war a dem ci Sonko wala duñ dem ci Sonko wala dañuy xaar ñu sédduñu man je me dis que ne luñ lay séddu luñ la dul séddu nañ la fekk ci sa responsabilité ba pare parti bi am na luy ñëw législatif yaa ngi ñëw communal yaa ngi ñëw na créer base am créer ay nitam commencer def ay activité politique am yoo xam ne il sera remarqué mais bu basé wu ci activité wu politique u Pastef rek nous on est conservateurs avant d'être patriotes on fait nos propres activités conservatrices loolu nag dina permettre ñu gën a adapté wu at waa Pastef pour mën a liggéey loolu nag tant que ñu ngi koy xaar ñu jox ñu gâteau rek ñi féetee ci kaw bëri na torop kon bala ñoo jot suñ part peut-être ça peut être trop tard. Merci. Oh. Merci beaucoup docteur Goualé. waaw ma tëj. waaw di nuyu aussi waa suñu sama bàjjen Seyda Marème Niass génn na àdduna doomu Baye Niass koo xam ne tey li nekk ci man yëpp peut-être gis nañ mèche at yi lii zaahir la rek baatin bi moom mu ngi ci biir. yar nañu ci alxuraan tette nañu li nekk ci ñun ñëpp moo ko def ci ñun di remercier sama yaay mu ngi France mais wax dëgg yàlla daf ñu taxaw depuis xale ñun ba ci caatam bi ñëpp sont des diplômés jàng ñii ñu ngi def docteur sax donc ñu ngi sant ñëpp di sant sama frère yi di sant ma famille di sant Barham Thiam parce que c'est grâce à Barham
ñu xamante ba lii mun a xew donc dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal li ne si xolam te mu mbébét ko si politique yàlla na ko yàlla may ñun ñëpp ñu bokk si. merci lii moo nekkoon suñu jotaay tey ñu toog na suñu benn jigéen Adji Mariam Niass mi nga xam ne moom lañ fekk si woon pour waxtaan ak moom ci tuuti ci jaar-jaaram ak nan la duggee ci politique ak taxawaayam ci politique ñu bokk ci benn parti bu ñu naan parti conservateur di nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen jaajëfal di leen wax ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen waxtaan ak ci beneen fànn ci si yàlla àndee moo nekkoon ci caméra bi fii ci micro bi Issa Amadou Diop ci suñu chaîne LTC TV Kumpital bi nga xam ne day dem di dab bànneexu nit ñi ak seen i yitte ak seen i bëgg-bëgg li ñuy wax rek jàmm ak jàmm yal nañu yàlla defal jàmm def ko ci Sénégal ci askan bi yëpp ku nekk yàlla na nga am jàmm foo nekk allahumma amin